yow la min jëlal sa pilim jéema tënki ma di lim. asalaamaaleykum maa ngi tudd Serigne Abdou Faye dëkk Ndiassane juddoo Ndiassane yaroo Ndiassane daanaka sama jeunesse yëpp ma defee ko Ndiassane fi laa nekk fi laa jàngee école depuis primaire ba CM dem naa ba CM comme ni ko gars yi di defee rek troisième fa laa bàyyee. dama def BFM ñaari yoon amuma ak xam nga temps boobu situation yi ni mu demee woon si la bàyyi jàng après aussi ma nekk xam nga situation moo ma jiital ma ni pourquoi pas ma dem liggéey et puis bi may jàng sax li gënoon nekk suma bëgg-bëgg moo nekkoon wàllu technicité ak ay plomberie installation affaire yooyu moo nekkoon suma bëgg-bëgg bi ma bàyyee jàng nag ma toog quelque temps ma ni noo xaaral ma dem jàng ji métier. après si laa dugg si métier bi daal. waaw sama motivation pour ma jàngi métier lenn la woon man maa nekk suma taaw yaa ak suma taawu papa suma papa dafa teel a génn àdduna bi ñu boobu ñun ay xale yu ndaw lañu ñu nekk si école bi di góorgóorlu doxul ñu ni non pourquoi pas boobu doon na dox sax mais situation daf ñu doon obligé pour waruñu woon a am benn temps bu ñu perdre. moo tax ñu ne nañu pourquoi pas ñu dem jàng ji métier bi ñu bëggee jàng métier it metti woon na lool fu ne ñu tànte fa mais li ñu doon tànte yëpp benn métier bi rek fu ñu dem benn métier bi lañ doon présenté muy plomberie di wax ku ñu dem ñu wax bi ñu demee ba yàlla boole ma ak sama benn père bu ñuy wax Kara Diop mi ngi dëkk fii Ndiassane bi ma ko waxee dana ma si yow la yàggee bu fekkente ni am nga foo nekk Dakar suba mën nga takk sa saak ñu dem ma nekk si lijjanti fu ma nekk Dakar ba yàlla def mu sotti ma daal di dem presque BFM bi dama def BFM résultat BFM bi dafa génn vendredi soir affaire yi jàllul admis wu ma samedi dimanche ma takk sama saak dem Dakar bi ma demee Dakar mu boole ma ak ku ñuy wax Issa Diop. Kara plomberie la doon def mais industrie la doon def assainissement adduction d'eau Issa Diop moom mooy doon def sanitaire après si la ma booleeg Issa Diop si bâtiment yi ma nekk ak Issa Diop di liggéey 2010 si laa dugg ci plomberie ma nekk ak Issa Diop moom laa njëkk a dajal ci chantier yi mu nekk ku baax aussi ku ma jàppale parce que jàng métier dafa metti mais emprunté bu mënul tamit dafa naqare yor mais moom wax dëgg yàlla musul yëkkati baatam sax jëmale ko si man bu may nuyu sax ñaar loxo la may nuyoo moo ma jàppale bu baax a baax mais lépp Kara Diop ci affaire bi ci Kara Diop la départ ba yàlla tey ji yàlla def li muy def man ku ma xam ni man dafa am nu may raisonné mooy dama gëm ni yàlla li mu yor du jeex du xaaj te du si lekk du si naan pour nit ñi la àdduna nag doon ni fii laa fekk nit ñi rek fii laay taxaw bokk ci rang bi déedéet boo ñëwee ñu fekk ni ci lu baax boo ñëwee fekk rang tere bi yam fii boo ko mënee pousse mu avancé loolu moo ma motivé et puis dama doon gis ay nit yoo xamante ni dama doon dégg ci ay seen documentaire ñu si mel ni ay Cheikh Amar ay ñeneen ak ñeneen ay ndaw la bi ñu doon ay ndaw zéro lañ déparé ñooñu ba léegi man ñoom laa jël comme référence ñooñu si laay référé wu yii ni ma def yëpp si ñoom laay référé wu xam ni daal àdduna dara rien n'est impossible ku jéem dara rek yàlla mën na laa jàppale moo waral ma nekk ci bi ma ñëwee Ndiassane it ma am fi ay éléments yoo xamante ni dañ ñëwoon pour jàng métier ak man ñoom it pour ma yor leen pour ma jàngal leen métier bi mu mel ni daanaka ay 8 booy wala 9 personnes ñu ngi si man ñoom laa nekkal ba nii ñoom it ñu jàppale ma bu baax parce que su ma amee ay liggéey pour ma cumuler ñaari day metti des fois kenkaari bi ak magasin bi parce que kenkaari bi ki ma fi bàyyi miinul yenn bagage yi du wàcce bagage du kii lépp man maay def décharge yëpp man maa koy def moo tax des fois day metti damay sonn mais booy ñoo ma comprendre booy yi ma bàyyi chantier amuñu si benn problème su liggéey kii su ma leen bàyyee ñoom dañuy liggéey comme ni mu waree waaw noonu la daal. da ngay xam sa bopp avant tout da ngay xam yow yaay kan xam li nga bëgg mën nga nekkandoog du question que ni xam na da ngay jéem a incarner loo xamante ni déedéet xam sa bopp mooy da ngay xam li nga bëgg xam fi nga bëgg a jëm. ñun ñi ñëpp fi nekk daanaka la yàlla xam doy na mais góorgóorlu li may conseillé ndaw yi mooy liggéey base bi mooy liggéey àdduna ku ñàkk jariñu
ñun dañuy comme ndaw yëpp la ñu mel dañuy li am ci ndaw yëpp moo am ci ñun mooy tësta si daw dépense ñëw toog mais dañoo gëm ni bis dina ñëw dina changé duñu taayal benn yoon chaque jour dañuy liggéey àdduna li koy mën a defar mooy liggéey te nit noo nekk di liggéey na nga ko gëm am ci yërmande surtout na nga ko gëm am ci yërmande loolu la damay dégg gars yi naan yonent bi nee na nit su nekkee si benn liggéey mu bëgg ko lool gëm ko lool day dem ba suñu borom da ko ciy baaxee yoo xamante ni ku xamul da nga naan leneen la lu muy takk la wala lu muy kii fekk na yoo bëgg gi mu ko bëgg moo tax suñu borom di ko ci baaxee yoo xamante ni déedéet ñun bi ñu jàngee métier yàggul mais yàlla mi ñuy suturaal bu baax sama patron bi ma jàngal métier dama koy woo di ko jox ay liggéey tey jii rek woo naa ko jox ay liggéey yu mag lépp daal te ñooñu nii lañ xamantee rek ma liggéeyee leen ñu kontaan si ba dama leen mënuma am jot mais dañ ma faaw nga boole ñu wala nga ñëw man leen xaaral ma boole leen ak ki ma jàngal métier di wax ndaw ñi daal àdduna daal boo bëggee noppalu ñaar yi moo fi nekk liggéey jaamu yàlla jàpp seen jàmm ku ko ci def di nga gis résultat. fi mu toll nii maa ngi siège wu Ndiassane ubbi na yàlla def na de créé nañ benn entreprise bu tudd entreprise générale Faye et Frères mi ngi en cours yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax mi ngi dox ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. maa ngi toogee nag Ndiassane ci corniche bi booy dugg Ndiassane bu fekkee ne da nga jóge Thiès ci station bi fu mu nekk corniche boobu boo jàddee maa ngi si tali bi foofu la kenkaayri bi nekk foofu laa dëkk voilà. numéro téléphone yi ñu mën a jotee mi ngi nekk si 77 101 17 82 wala 76 188 53 68 ku ñu si woo dinañ mën a kii dañuy def nag installation yëpp dañuy def installation bâtiment dañuy def adduction d'eau dañuy def canalisation dañuy def installation pompe goutte à goutte installation yëpp la ñuy def. entreprise bi tamit day def lépp lu bâtiment day def bâtiment transfert d'argent BTP aménagement sous-traitance yëpp la ñuy def te incha allah yàlla def na yëpp ñu ngi ñu si jàppale bu baax a baax. doon ni xel de bu doon taxa daw ma ni la kon la fañ du fi am. déedéet amu ko déedéet. doon ni tool taxul mën a béy kon xarit wutal sa gërëm.